a'udzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk julit yi ñu ngeen nuy di ziara di len balu haq tay dinu ko bal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér noonu ko ñaanal julit yëpp ak taalibe yëpp di ziaré bu baax baax mbolém wa chaîne YouTube Kenal Ahmadou TV. tay ñu nekk ci fukkeelu guddi ak ñaar ci wéru koor Serigne Jean wax ni képp ku naafila ci fukkeelu guddi ak ñaar ci wéru koor fukki raka bu ci nekk nga tari ci Fatiha ben yoon tek ci qul huwallahu ahad juroom ben yoon neena ku ko def insha Allah rabbi des nako wutul ci aljina juroom ñetti junni soxna te des nako boole ci dekkano yonent ya sallallahu alayhi wa sallam te melna ni ku jang tawrat jang injil jang zabur way jang furqan tay des nako jéggal bakaram yépp lu mu bari bari donte tol na ni duusi geej gi te des nako ci bindal tuyaabay jaamu yalla juroom ñaar fukki at melna ni tam ko gorel junni jaam te bu bes penc ba des nako ramulo lu ko soob ci ñi nar na dem sawara ta dana tabbi aljanna te kenn du ko xisab neena képp jëf jëf joju sun borom dana la fay xéewal yoyu ko ñi ngi wati kaddu gi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenal Ahmadou TV Nourou Karim TV mi di kat yeen ci waxtaane Serigne Touba wala tommi borom Touba bu Serigne El Hadji Mbacké Khadimul Khadim. Serigne laaj neena bi Serigne Touba khadalahu Allah muhtar lahu neena aljana jo xamni lu la neex wax lu la neex def amuma ko ku ko dégg faneen bu yabu dem fa wér na lool jërëjëf borom Touba.